ay ci seen émission bu mag bi la doorati na tey fii toj ay ca foofu may neex moo tax ma ne salaamaaleykum salaamaaleykum doorati na tey fii toj ngeen ànd si xale cekkate Eza bi xale coppintaas bi meilleur ami de sa maman fii si Xamle SN TV fii ya may neex moo tax ma ne salaamaaleykum kenn ku si nekk fekk naa ba fi nga toog ne la jàpp loxo wala bi ci man mooy daax stress soo xool dëkkal bànneex ngay bëggee ba mu baax fii si Xamle SN TV waaw waaw bu laajte maa ngi comme nu ma leen ko waxee rek ngeen ànd si xale cekkate Eza bi l'enfant chéri de Guédiawaye meilleur ami de sa maman nee naa la wareef bi ci man mooy dàq stress soo xool dëkkal bànneex ngay bëggee ba mu baax fii si Xamle SN TV ba mu neex nee naa la lépp luy neex si wàllu musique man xale cekkate Eza bi maa leen koy jox ngeen koy vërëjal ba mu baax ayca mu nekkoon Fatou Lo bi ak Salam Diallo Gambia nee naa la Gambia réewu teranga la Sénégal réewu teranga la ayca duñ def lu dul àndandoo seeti Mbaye Gueye Faye waaw kay bolokaas lañu wax ay ca di ci bégal bu baax a baax képp koo xamante ne yaa ngi fañ si Mbaye Gueye Faye ñoo leen ciy bégal bu baax a baax képp ku nga xamante ne yaay fañ si Mbaye Gueye Faye ñoo leen ciy bégal bu baax a baax di ci bégal bu baax a baax sama rakk bopp bi Awa Diop ñoo la ciy sa jëfal bu baax a baax ay waay ñu bolokaas ba mu neex lu mu tudd bolokaas way fay ci bolokaas fii jaayu njaabal li mooy bolokaas ay ñu def ngeen fay ci bolokaas ñu dëgg ko ñu dëgg bolokaas ngeen fay ci ko bu la jàngal bolokaas xanaa lu lay ñuy baay yee waa tey ma dëgg bolokaas ngeen fay ci ko dama jaar ngeen fay ci bolokaas ma dëgg ko bu la jàngal bolokaas xanaa lu lay ñuy wow wow fatini fekk bolokaas fan ñëwal sunu kër fekk dina so ma ne bolokaas yow fekk ko ñëw leen ñu fekk ci bolokaas ku la jàngal bolokaas xanaa lu fay ji baay yee naa la ay xaara dina fi ci bolokaas ay xale la mu ngoo dañ daan raam ba mat fatini fekk bolokaas ak ñel mu tabay ko ni man ci ba dara gi sa ka tek ak ko do ma ne bolokaas yow fekk ko do ma nu bolokaas yow xala ku lay jàngal bolokaas xanaa lu may ji baay yee ma teg ko ma teg ko waaw waaw ma teg ko ñu fecc ko ngeen bari ngeen lo ma teg ko ma teg ko ñuy fecc ko waaw waaw ñu teg ko ay damay ngeen so gisee lu ko jar yow wala jar waaw waaw foo gisul lu ko jar yow yoxal ko jar lu ko jar kon na ko la ger yee ay an yéen ko waay xool ko sëñ turma ko yegg si xale bi nga la fekkal bolokaas ndax ma dëgg ko nee naa la yéen a ma ko jaral yow xale bi de
yéen ñii nit ku baax ngeen waaw ay ca di ci profito di ci bëggal bu baax a baax Babacar Ndiaye waaw waaw Babacar kay lu ñu boole kay langa gi dafa riis waaw waaw kuy Babacar moom nit ku baax la de ku baax la pare naa est-ce que pare ngeen man nii de pare naa pare naa kaw leen ñu jaxase ay yéen ñii de pare ngeen pare naa Yaago waaw Babacar nit ku baax vive les Mandiago ay ca ñu àndaloon si Mbaye Gueye Faye nee na dañuy jaxase di bolokaas ba mu neex di ci bëgg bu baax a baax Babacar Ndiaye ñu ngi leen ciy bëgg bu baax a baax di leen ci kontaanee di ci bëgg képp ku safoo xam ne SNTV ñu ngi leen ciy bëggal bu baax a baax ayca duñ def lu dul doxantu ba si Idrissa Diop mbëggee lañu wax waaw waaw ayca di ci bëggal bu baax ba képp ku am sa waay nga koy xool ci biir bët mu lay xool ci biir bët ngeen di bëggee ba mu baax ñu leen ciy bëggal bu baax a baax di ci bëggal bu baax a baax Ibou Guèye Chérifa ñu ngi ciy bëggal bu baax a baax waaye duma fàtte benn yoon sama chéri bi Codé Bédia ñu ngi ciy bëggal bu baax a baax di leen ci kontaanee waaw waaw sa taar xale bi yaay sama médecin damay dee jarul coow kon nag
cofeel bi di sama xel di joxe sama xol yow yaa di bel bu takkusaan jotee sa taaru nga taaru taayu taalu borom bee gani sure mbëggeel sentiment bu doy waar la ci fan la dëkk ci xol la dëkk bu fa jógee jur nobel waaw waaw sama xol yaa ci ne yaay sama sajaba say ma la xoolee yaa ngi ci biir mbëggeele say ma gëstoo man fàttaliku bés bi ñu gisante bala ngay nelaw ma wéy la ci mbëggeel sabo yeewoo ma dey la ci nobel moo ngi noonu ñu àndaloon si Ibrahima Diop nee naa la mbëggeel bu gën a neex mooy mbëggeel bu nga xamante ni da ngeen a bëggante da ngeen a soppante te na ko respect lal di su mel képp ku am sa waay mu koy xool ci biir bët mu lay xool ci biir bët ngeen ciy bëgg ba mu baax di si bëgg bu baax a baax sunu chéri yëpp nga leen ciy bëgg bu baax a baax di leen kontaane képp ku safoo xam ne SNTV ñoo ngi leen ciy bëgg di leen kontaane bu baax ay ca duñ def lu dul nag macc rosa ay simidaar yi teg ko fee baarambay bu fatt taraj ok ca baarambay ba lay di ci bëgg bu baax baax chéri Jiko ñoo ngi la ciy bëgg bu baax baax di la ci kontaane di la jaajëfal bu baax baax di ci bëgg bu baax sama magu bopp bi Njaay ko ciir nee naa borom ciseau d'or bi loolu ciseauwul baaxul duñ def lu dul rek def baarambay bu fatt taraj waaw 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 100% ambiance laa woote nee naa la lépp luy ne si wàllu musique man xale ci gerte aise bi maa ngi koy jox nga ni Bara Mbaye bu rëg bër di waxal Bara Mbaye bu rëg bër di feccal mooy sa borom bër ñu duy si boru pot def ci boru pot yaa xam na tooy diwal ba mu tooy yow fexeel ba mu tooy kani diwal ba mu tooy yow fexeel ba mu tooy diwal ba mu tooy yow fexeel ba mu tooy nga ni ma ñu jàpp jën bi ma jàpp jën bi nga ni ma jàpp jën bi daal di waas daal di waas daal di rosi ay xale bi lay la ko bu naan qu'est-ce que c'est bu dul baba di wal buru bi yaa doon mil bala di demal ba bigil xoolal ma ko ci laa may moom fa mu ne ma ngay bégal ko ne ya waaw waaw dem ba mbay
Mas Ndiaye Seexal na Ndiaye waaw waaw daal di waas daal di waas daal di rus nga ni ma daal di waas daal di rus may doon di mas di bari mas di ay du mas bala bay ji ku ma bi ci Mbangu Ndiaye nene nga tubay nelaw Alaaji Mas sama bay xale yi sama yaay Mariasi may sa biige waaw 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 loolu war naa mën a ne jàpp jën bi ñu jàpp jën bi daal di waas daal di waas daal di rësi waaw war na ma bay ay na la ñuy woy sa yaay ay wuli bay waaw Mas Ndiaye nga ni ma ay moom daal di waas daal di waas daal di rësi waaw ba benn sek mariage may sa bige mariage dina la nga des doon nak ñepp tala bay yaay bayu mas waaw Seydi Rama kay ay waay ñu roof jën bi ma jàpp jën bi daal di waas daal di roof daal di rësi waaw ñu jàpp jën bi waaw ñu jàpp jën bi daal di waas daal di roof daal di rësi May si Ndiaye moom mi ci Mbangu Ndiaye kay say sa baay cey Mas Ndiaye Alaaji Mas Ndiaye waaw ku géwal kay cey lii yaay góoru ndey amee yaay góoru mu rafet rëcc rëcc rek jëkkat rëcc May si Ndiaye ci ginnaaw te moom mi ngi ci ginnaaw ndey bas maaye yow yàlla na ngay maam yàpp bi naw nañu la yow mi jaga boole sa yaay yar na la sa baay yar na la yow mi jaga boole sa yoo sa baay yàlla na ngay maam waaw asu ana sa yaay asu waaw loolu war naa mën a ne dafa jaay Seydi Badara Sène waaw ca Italie loolu war naa mën a ne foo ko teg ñu jàpp jën bi ñu jàpp jën bi daal di waas daal di roof daal di rësi ay alam sek mariasin may sa biige alam may sa biige mariasin bokkul ndey góor a kay yaay ndey abi sama jigéen sama xarit Moussa Ndiaye borom lu ko noo Malick Ndiaye sa baay Serigne Cheikhouna Mbacké ay ci mu ngi noonu mu nekkoon Bari Mbaye bu fëtt tara gis ngeen nu ma ñaxee lépp rek yéen a ko waral di leen jaajëfal bu baax a baax di leen kontaan di ci bëgg bu baax a baax madame Camara ñu ngi leen ciy bëgg bu baax a baax képp ku sapoo xam ne SN TV ñu ngi leen ciy bëgg bu baax a baax nii rek lañ koy defee chaque lundi bu jot nee naa leen lu leen si li leen ni neex rek si la ñuy dox ay ca fii laa koy daggee ba lundi prochain ak jàmm ak salaam nee naa leen ngay àndoon seeg xale cekkate aise bi la foncière de Guédiawaye meilleur ami de sa maman nee naa leen lépp luy neex si wàllu musique rek man maa leen koy ba mu neex ay ca moo ngi noonu dina jox dig daje ba lundi prochain incha allah ciao les téléspectateurs on vous aime de tout cœur di leen ne la bombu kaani bombu football fii si Xawla SN TV ngeen ànd seeg meilleur ami de sa maman